asalaamaaleykum chers internautes maa ngi leen di nuyu di leen jaajëfee di leen remercier ci seen présence bi ngeen am encore une fois sur Kumpa TV la chaîne de mystère la chaîne du paranormal bu dee abonné go ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga aimé nga commenter pour aider li nga xam ne mooy chaîne bi. sujet tey bi nag nar a porté ci li nga xam ne mooy livre bi ñuy woowee Talmud te juif sioniste yi di ko jëfandikoo mu nekk livre boo xam ne doy na waar. ma leen di fàttali nag ne li nekk ci livre bi du man maa ko wax dama leen koy tekkil ci wolof pour que ngeen xam exactement lan moo xew diggante Palestine ak israélien ak seen comportement bi ñu am. su ko defee ñu daal di tàmbali bismillah. Talmud bi nag nekk na livre bi gën a important ci li nga xam ne mooy judaïsme maanaam juif yi ci seen religion te tamit ñenn ci ñoom en tout cas gën na sax important li ñuy woowee ancien testament biblique bi maanaam Torah bi am na ñoo xam ne Talmud bi moom lañ gën a teg fu kawe que li nga xam ne mooy Torah bi nga xam ne yàlla moo ko wàccee joxoon ko kii di Moïse. boo seetee nag Talmud bi li ci nekk mooy ay tradition yu ñu dajale au fil du temps di ko mottali nànk-nànk di ko teg donc tradition yooyu muy ay aada yoo xam ne ay scribe ñoo ko doon jottalanteel ku nekk di ko pass morom de génération en génération ku nekk nag di ko interpréter ku nekk di ko waxee nu mu la neexee ku nekk di ko bindee tamit nu mu la neexee. Talmud bi nekk livre boo xam ne ñi nekk ay sioniste ci biir juif yi ñoo koy topp gëm ko loolu. boo ubbee Talmud bi di ko lire da ngay gis ñi ci bind ay mbir yu doy waar surtout ci nga xam ne mooy yonente Isa maanaam Jésus ak ki nga xam ne mooy yaayam muy Maria. ci biir Talmud bi di ngi naan kii di Jésus bi nga koy jur ci njaaloo la ko yaayam amee maanaam yaayam dafa amoon jëkkër daal di am rapport ak benn soldat romain daal di jur ki nga xam ne mooy Jésus. soldat romain boobu mu ngi tuddoon Pantera stafla yàlla jégal ñu ko donc comme li ma leen ko préciser dès le départ dama leen koy traduire même si traduction bi sax man ça me pose un problème mais dama koy def pour que ñëpp xam exactement lan lañu jànkonteel. donc neneen kii di Jésus maanaam yonente Isa dafa dëkkoon fi nga xam ne mooy Égypte foofu la jàngee magie noire maanaam foofu la jàngee shirk daal di commencer ay mbirum idolâtrie ak tamit ay affaires yu doy waar ak moromi góoram. toujours selon seen livre boobu kii di Mariama nga xam ne ñun ñi sax ci suñu religion musulmane considéré nañ ko comme koo xam ne vierge la woon mu nekkoon donc benn miracle bu muy am kii di Isa kii di yonente Jésus ñoom nag ñu ne Marie da doon jaay boppam dafa am ay rapport ak ay góor yu bari. ñu ne nag kii di Jésus dof la woon dafa nekk comme benn genre démon di nga ko doon sax comparer ak ay démon comme Ahitophel Doeg wala Géasi maanaam ay démon wu ancien testament. bépp nit bu nekkul juif nag ñu lay woowee goy ngay africain asiatique arabe européen américain tant que daal nekkoo juifu Israël yow goy yi nga. terme goy boobu ñuy utiliser nag mooy comme mala maanaam yow sax xar ak xaj sax ak ay nag sax ñoo la gën. gëm-gëm yooyu nag nekk base religion comme sionisme nazisme mondialisme Bilderberg ak Davos. comme pour ñi nga xam ne dañuy dajale alal quel que soit li ñu nar a def yeneen doomu aadama yi l'essentiel nañ am alal gi ñu bëgg am rek. ma leen di prévenir nag plus vidéo bi di avancer plus nga nar a mer plus seen xol yi nar a tàng bu dee nag sa xol commencé na tàng te yaakaar nga ne doo ko mën continuer arrêtel fii ndax li nar a ñëw moo gën a dagg xol. musuma énervé man mii ci sama bopp sax ci ni ma énervé bi may defee vidéo bi ak bi may jël ay notes. donc maa ngi leen di continuer li nga xam ne mooy contenu livre Talmud bi daal leen defal tamit extrait page yi nga xam ne moom laa gis traduction bi fii nii ci vidéo. képp ku dul juif yow ak xaj yi yéen a tolloo niveau. képp koo xam ne juif nga am nga droit ñu lay woowee nit am nga droit ñu lay woowee doomu aadama wante képp koo xam ne nekkul juif amoo droit ñu lay woowee nit wala doomu aadama. képp koo xam ne nag du juif bu ñëwee ba liggéeyal la bu deewee danga koy remplacer ni ngay remplacer nag wala mbaam bu deewee. te bépp juif boo xam ne yaa ngi jàppale ki nga xam ne du juif di ko wutal liggéey waruñu laa jox sympathie maanaam waruñoo baax ci yow. ruu ñi nga xam ne duñu ay juif ci mbaam yi lañ jug mbaam xuux yi foofu la ñun suñu ruu foofu la jóge. juif yi ñoom ñoo ngi ay humain lañ ay nit leen tandis que non juif yi ay mala lañ ay bête impure lañ. mu nekk loo xam ne day ñëw di ñëwaat à chaque fois ci seen Talmud bi wax nañ ko je ne sais pas combien de fois laa ko lire ci biir Talmud bi ñu naan ñoom ñooy nit ñun duñu ay nit. ñu ne même si ñi nga xam ne ay non juif lañ dañoo nuroo nii ci apparence dañoo nuroo doomu aadama bopp tànk loxo mel ni nit
nit duñu ay nit, dañu leen war a jàppee ni nit di jàppee golo. maanaam boo jàkkaarlee golo ni nga koy gisee muy gesticuler noonu nga war a jàppee doomu aadama boo xam ne du juif. di leen war a jariñoo ni la ñuy jariñoo animaux yi, maanaam ni ngay utiliser nag yeeg mbaam yi noonu nga war a utiliser ñi nga xam ne ñooy non juif yi. boo toogee di lekk ak koo xam ne du juif yaa ngi mel ni ku toog ak xaj di lekk ak moom. seen doom yi tamit nga xam ne ay doomu goyim lañ comme dañ leen war a jàppee ni ay animaux. waroo yërëm ki nga xam ne du juif, danga ko war a jàppee ni mbaam bu jël feebaru intestinal, mooy mbaam yi am na benn feebar boo xam ne seen intestin yi lay nekk di leen di rey bu ñu amee feebar boobu. donc ñun noonu lañu war a traité. juif am na droit sàcc ki nga xam ne du juif. mën nga tamit jël li nga xam ne mooy ay suufam wala këram, maanaam juif bu njëkk a jug daat ne lii sama kër la wala lii sama suuf la, am na droit jël ko gratuit noonu waa. juif bi am na droit fen parjuré wu, maanaam boo leen demoon instant bi ci kanam yoon am na droit fen ci kanamu juge bi pour que yow ñu condamné la tëj la prison. am na droit tamit tromper la nax la. bu juif waatee ba pare fen waat ci turu yàlla ba pare fen ci waat bi garaawul, tant que mu ngi fen ki nga xam ne du juif garaawul. bu juif bi foree loo xam ne beneen non juif moo ko waddal mën na ko téye, jarul mu koy delloo. maanaam suñu doon dox nii ma waddal dara mu njëkk ci ma for ko, amul obligation di ma ko delloo, mën na ko téye. bu ay juif naxee koo xam ne du juif dañoo am obligation daal di partager li nga xam ne mooy bénéfice bi équitablement, maanaam liñ ci am danga ko war a séddoo équitablement ci seen biir ñoom. am nañ droit tamit def li nga xam ne moom la ñuy woowee usure ci ñi nga xam ne duñu ay juif, maanaam tey soo amoon soxloo nga dem àbb xaalis koo xam ne juif la te nga nekk non juif, am na droit yokk ci somme bu ko neex, boo koy fay nga teg ci somme boobu, wante du ko def mbokku juifam. saa yoo ci amee occasion te nga nekk juif nga mën a nax koo xam ne du juif jël alaalam nax ko, garaawul dara nekku ci. tamit ñi nga xam ne gëmuñu li nga xam ne juif yi moom lañ gëm mën nañ jël seen alal yóbbu ko Israël ñoom ñu jariñoo. am nañ droit utiliser ay phrases yoo xam ne ñaari sens la am, maanaam kenn du xam exactement li nga bëgg a wax, mën nga ko wax mën nga ko weddi tamit, garaawul dara nekku ci. juif yi am nañ droit rey ñi nga xam ne duñu ay juif, mën nga ko rey ak say loxo comme mën nga fay beneen nit mu reyal la ko, même bu dee ki ngay rey noonu nga xam ne du juif, même bu dee nit ku baax la sax garaawul, mën nga koo rey ndax comme nag la garaawul. mën nga rey tamit koo xam ne du juif de manière indirecte, maanaam tey bu nit daanoo ci teen mu am benn échelle bu fa nekkoon, da nga war a gaawantu jindi échelle bi ci li nga xam ne mooy teen bi pour mu bañ a mën yéegaat, comme noonu mën nga ko rey indirectement tamit garaawul. loolu muy exemple direct cité dans le Talmud, du man maa ko joxe comme exemple. loolu nag nekk benn genre offrande booy defar yàlla, maanaam boo reyee koo xam ne du juif danga ko sacrifier yàlla, nga daal di mel ni xaru tabaski. juif bu baax bi warul gis danger daal di xamal ñi nga xam ne ñooy dem ci danger boobu ne foofu am na lu bon lu leen fay xaar wala am na lu dangereux lu leen fay xaar. juif bu tuub, maanaam juif bu jóge ci religion judaïsme bi daal di dem ñu baptiser ko, di nga ko war a rey. juif bu rey moroom juifam fekk dafa bëggoon rey koo xam ne non juif la, maanaam goyim la, kooku kenn du ko tëj prison parce que dafay mel ni ku demoon di rëbbi, maanaam ku demoon di chasser comme par exemple nga demoon di chasser nga rey sa benn mbokk chasseur, garaawul, xam nga accident la waaw. bu dee sa kenn koo xam ne du juif dafa nekk ci situation boo xam ne bakkanam dafa nekk en jeu, waroo intervenir, waroo ko prévenir, comme par exemple donc tiré du Talmud. bu nit daanoo ci ndox nekk di lab, waroo ko génnee ci ndox bi tant que promettre la au moins ne soo ko génnee dina la fay, dina la jox xaalis. juif bi am na droit rendi ki nga xam ne mooy chrétien bi, ma am na droit donc dagg bopp chrétien bi, même jour expiation des péchés ak jouru sabat bi. bés bu benn goyim wala non juif dooree ki nga xam ne juif la di nga ko war a rey, wante le contraire ne vaut pas, maanaam tey bu la juif dooree dara nekku ci, wante yow boo dooree juif dafa mel ni dangaa dóor yàlla. donc en gros juif égal yàlla, voilà foofu lañ toll. juif yi dañoo war a tamit yàq li nga xam ne mooy livre saint wu yeneen religion yi, maanaam bu dee jullit nga sa alxuraan ñoom dañ ko war a yàq xotti lakk, bu dee chrétien nga sa bible dañ ko war
a xotti lakk. juif bu jàppale koo xam ne du juif keroog jugement dernier yow doo jug maanaam doo bokk ci jugement dernier bi doo jug yow. non juif yi ñoom ñoo tolloo ak ki nga xam ne mooy serpent de la Genèse maanaam seytaane bu muy nekk jaan ci Genèse bi noonu di tenter Adam ak Ève pour ñu lekk pomme bi noonu comme ci seen Genèse bi seen livre bi ni ñu ko bindee. donc yow mi nekkul juif jaan. juif yi dañoo war a nekk permanemment maanaam fu ñu mënti toll dañoo war a nekk di nax ñi nga xam ne duñu ay juif. bés bu prince buuru non juif yépp a deewee bés boobu la juif yi nar a nekk free bés boobu lañu nar a nekk am jàmm daal di libre. donc comme ni ngeen ko gisee mu nekk benn livre bu doy waar muy jàngale ay mbir yu doy waar donc léegi comprendre nañ li xew foofu Palestine ak ñoom seen comportement bi nga xam ne vraiment c'était dérangeant. kenn comprendrewul naka ngay xëyee di bombarder ay tout tànk ay nit ñu feebar ñu tëdd hôpital sans aucun remords léegi xam nañ lu tax. defe naa ne ñi peuple maudit lañ maa ngi soog comprendre lu tax ñi naan dajal bu génnee ñoom ñoo koy njëkk a topp. yal na leen yàlla jàppale daal jéggal leen parce que lii moom franchement man daal je suis dépassée. voilà chers internautes yegg si nañ ci li nga xam ne mooy fin vidéo tey bii ma leen di remercier comme d'habitude ci seen présence sur Kumpa TV la chaîne du mystère la chaîne du paranormal. bu dee abonné go maa ngi lay ñaan nga abonné nga aimé nga commenté nga partagé pour aider chaîne bi su ko defee ñu daal di joxante rendez-vous pour un autre jour une autre vidéo sur un autre mystère. À bientôt.